RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jàngeen jëf. naan Cheikh Morondom moo doon waxanteeg Souleymane ndax góor lam jigéen la lu jay sa yoon waaw moom kay booba daara yépp ngi bëgg a tas ndax loolu waaw sama sëriñ a raw sa sëriñ déedéet sama sëriñ a raw sa sëriñ rekk ba àddunay bëgg a tukki lu ko jar jàngal ci sa sëriñ jàng ci sëriñu jàmbur boole ñaari xam-xam waaw mooy fulla jë waaw mooy fulla jë ndax itam bala nga ne naam ne fa waaw yow kay jeexalagoo koy atti waaw yow jeexalagoo koy atti bala nga ne naam ne fa wax dëgg yàlla la sama mbokk wàllu wàllu ma waxoon moroom ma daf ko ni nan bay fii ci dex mu ni ko waay ji wax nga dëgg di mu ni ko noo am ci xaalis mu ni ko waay ji wax nga dëgg di waaw bu nu amee xaalis na nu koy def mu ni ko nu jënd ko fas mu ni ko bu nu jëndee fas na mu koy def mu ni ma di ko dawal mu ni ko wàcc ko nag wàcc ko wàcc ko mu ni duma ko wàcc noo ko bokk ba nu carfal di xeex ñépp fekk leen fa lu ngeen jote ñu ne fas wi ma ne waaw moom fas wi ñëwagul ñépp di xeex bu ñëwee naka la ñuy def ba tax na gis nga jullit yi bokk lañu ak a yomb wante demewul noonu yàlla xabaar bum la jox jëf la yàlla xabaar bu mu la jox rek jëf la waaw dafay am tàmbali ba fu mu yem waaw waaye jullitay morom jullitay morom jullitay mbokkum jullitay mbokkum nangam yombewul noonu parce que mbokk gi ki ko war a doxal fokk ñu waajal ko loolu rek la bu ñu ko waajalul du doxal mbokk gi parce que mbokk gi du tegu ci fétal dafa tegu ci tëral dafa tegu ci dëgg ak dégg dafa tegu ci dëgg ak dégg moo tax bala ñoo tudd mbokk gi tudd ki ñuy waajal pour mu doxali ko ba noppi waaw terewul nag yii moo am ku nekk ci yonent yi nga xam ni ñoom la yàlla tudde ni ñoo jël seeni responsabilité ba mu jeex te desaluñ ci dara mooy yonent yi am dàkkental kenn ku ne ci jikko nit lañu jeex mais tànn nga ci benn boo xam ni xam nga ni boo ca tegul sa tànk doo liggéeyal jikko yi ci des waaw non def na trop yonent yi am dàkkental nag mooy Ibrahim alxalil lañ koy dàkkentale waaw ak ku ñu ni yaay xaritu yàlla nag fa nga war a teg sa tànk fokk mu nekk ñaari yëpp pas-pas ak wóolu pas-pas ak wóolu parce que xarit gu pas-pas ak wóolu amul c'est pas la peine ñu di ko wéyal du dem xarit gu pas-pas ak wóolu amul jarul la doxal du dem moo tax Ibrahim ñu yónni ko pour mu liggéeyal jikko waaye mu ni kon nag bi ci gën di farata ci moom te mooy pas-pas ak wóolu na ca teg tànkam
moo di alxalil Moussa ñëw waaw ñu yónni ko pour mu defar jikko ñu ni ko yaa di alkalim bu yàlla amoon ku moo waxal ci lu dul intermédiaire yow rek lay doon ñi ci des ñëpp Jibril la leen di yónni mu ne kon nag xam-xam waxin waaw xam-xam waxin ak yarwe sport war na ma ndax ka yàllay waxal war na bu waxeek moom ci penku bala ngoon moo àgg soow te loolu kattanu xam-xam ak kattanu yaram rekk ko man ma toog ko mu masaan rëkk nga dee moom Moussa moo tax ñu dajaleel ko alwaax yëpp mu commencé ca def ca commencé waaw alluwa ci penk ci moom lañ ko jëkke ndax ku bëgg wax ak yàlla ñu tegal la alluwa ci penk ku mënul ñàkk waaw Isa ñëw ñu yónni ko ci jikko yépp waaye ñu tuddee ko almasih mooy ku yàlla fomp ba bàkkaar dootu ko laal mu xam ni ka defagul ñu setal bàkkaaram bu mànduwul soppul nit ñi yàq na waaw mu teg ñaari tànkam ci màndoog sopp pour liggéey jikko yi ci des nag waaw waaw ñu tudde ko almasih Muhammad nag soog a ñëw waaw ñu tudde ko alyatim waaw alam yajidka yatiman fa awa wa wajadaka dallan fa hada waaw wa wajadaka dallan ab dal mooy garab gu wéet ci àll daal mooy garab gu wéet ci àll boo ko waxee nit du la laaj garab ga ca topp genn la rek fan la ma nga ca daqaar ga genn la ci àll bi jeex na réeratee ba faw waaw réeratee ba faw moo tax moom itam ci jikko yépp lañu ko yónni waaye mu xam ni njirim bu ko yàlla féetee foofu tànkam ci jom ak bokk rekk la koy mën a teg ku yàlla baaxee te sa bay dundul koo gisati te defuloo ko mbokk war nga noonu rek la toll ku sa bay dundul yàlla baaxal koo gisati te defuloo ko mbokk war nga law kuntu muttaxidan xalilan la taxadtu aba bakrin xalila walakin suxbatan wa ixaa jeex na jeex na waxtaan nag borom aada yi ngirim ci borom aada yi mooy ku bàyyam dee waaye ngirim ci borom xaqiqa yi mooy ki bàyyam di dund
te deful xelam ci borom jom yi mooy ku bàyyam di dund te deful nag xelam ci borom jom yi du benn ba tax na ñii daal ku ci ne fii nga teg sa tànk li ñuy foor yépp nag yépp moomuñu nit ñi yàlla leen moom maa ala rasuli illa al balaa mu jeex takk waaw ndax dañuy bañ yàlla dafay bañ ñu dugg ci kam am na loo xam ni ku ca teg sa bët te yàlla teelu laa wax yaay kan foog nga jaawale waaw te boo jaawale mu fudd sa nu nara waaw boo jaawale rek mu fudd sa nu nara waaw ba moo tax bokk gi yonent bi indi bëgg mu boole jullit yi bëgg ñi dul jullit sax bokk ci tudd ko moo gën a yomb tëralal ko tudd ko moo gën a yomb tëralal ko moo tax bu sottee rek di lu ñoo teg morceau par morceau ñu naan kii li muy def lan la morceau par morceau ñu naan kii li muy def lan la morceau par morceau ñu naan kii li muy def lan la ba mu sotti ku ñëw xool ko ni eskay waaw bu ko defee ka xereña loolu ba nit ñépp yéem na ma ko defe kooku la bakkanam yàlla nangu bakkanam ni jeex na waaw ndax bakkan lu mat a bàyyi xel la fi nu alquran féete ak fi nu yonent bi féete lu mat a bàyyi xel la wallaay ndax dafa am solo te it ku xamul sa bopp doo xam sa borom waaw te bi gën a metti moo di ku nekk boo nee sama noon bi rek ku sol xaftaan la di RTV Dakar yéen ñi abonné gul abonné leen gaaw bu leen fàtte bës cloche notification bi ndax mooy tax ngeen di jot sunuy vidéo jaa ngeen jëf